salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi nuyoo di nuyu bokk julli yëpp ak bokk taalibe yëpp rawatina ñu ay ci kër Sëñ Abdou Lahad yéen jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko Sëñ Sidi Mbacke di Cheikh Abdou Lahad Mbacke di xalifa Sëñ Abdou Lahad di suñu kilifa mu joxoon ndigal nag ñu war a yëgal bokk taalibe yëpp yu ay ci kër Sëñ Abdou Lahad ak bépp xarit boo xam ne yitt woon na ko Sëñ Abdou Lahad ak bépp wëllëre boo xam ne yitt woon na ko Sëñ Abdou Lahad ak bépp soppe boo xam ne yitt woon na ko Sëñ Abdou Lahad ñu leen war a jot ndigal lu bàyyi ko ci moom. ndigal li nag mooy ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di xalifa général bi mooy moo joxe ndigal wax ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko ci liggéey bu mu war a yeesal bu mu war a yeesalal jumaay Sëñ Tuubaa yi ak li wër jumaa yi ndigal loolu nag moo tax mu joxe ndigal mu war a yëkkati kàddu woote ci ndigalam lépp lu waay man sa kattan loo mën a def nga def ko ngir ndigal loolu mu joxe ndigal it ne lu ci waay di joxe lu ne nanu ko joxe mu téye ko bañ war koo jot ba loolu jàllee nag ñun suñu wàllu bopp nag ñu leen soññi waat di soññi sama bopp man mii di soññi ne képp koo bokkal Sëñ Abdou Lahad tàmbalee ko si Seexuna mi nga xam ne moo jëw nii kër Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi koy soññi di soññi rakkam yëpp kenn ku ne nga soññi ñi nga seq ñu aju ci yow ci wàllu kër Sëñ Abdou Lahad ba lépp loo war a def rek nga mën koo def nga ko def di soññi it njaboot gu jigéen gi tàmbalee ko ci soxna May moom Sëñ Abdou Lahad di ko soññi bëgg mu soññi la njaboot Sëñ Abdou Lahad bu jigéen yëpp yëg ko te am ci pas-pas kenn bañ ne damay barkeelu nag ndax jëf ju jëm ci kër Sëñ Tuubaa rawatina ci juwaay Sëñ Tuubaa ji ak li war jumaa ji ñu jëm Sëñ Muntaxa war cee jëmee ko ci kooku moom kenn waru caa barkeelu danga caa war a jëf loo mën ak loo mënul loolu moom ni nga koy tàmbali suñu bopp ak képp ku aju ci ñun ñoo lay soññi ci loolu ñoom ñi leen soññi ci wàllu googu nañ ko defee noonu ndax ndigal moom bu xasee am amul xaj ak seen ñëpp dañu war a jóg képp koo xëy daal aju ko ci Sëñ Abdou Lahad réew mi ak bitim réew ak noo ci mën a ajoo ak foo ko ci mën a ajoo mu di taalibe mu di seex muy leneen lépp wax ji ñu ngi ci biir loolu ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag waaw di ñaan nag ci kàttan sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy jëf-jëf ji muy Sëriñ Tuubaa te jaarale ko ci kër Sëñ Abdou Lahad mu def la ci ay ndam loo xam ne lu kawe njot lay doon xéwal yi gën a yokku ba kenn ko la nga yéenee def nga def ko na nga ko bëgg a defee waaw te benn gàllankoor bañ ci am ba sëriñ bi mi nga xam ne moo ko sant am ci mbégte Sëñ Abdou Lahad bég ci sëriñ bi ñu ko jëmee bég ci Sëñ Tuubaa bég ci waaw loolu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.